ñi basé wuñu ahlu sunnit liñ maa ngi leen di jox information xam nga keroog maa ngi tafsir suratul xashri te yéen ñëpp yéen a ngi dégg Netanyahu di wax ne damay rëddaat carte Moyen-Orient xaw ma dégg ngeen ko xaw ma déggu leen ko nekkuma ci seen nopp yi xaw ma nu ngeen di wutee information mais Netanyahu nee na dafay tëggaat carte Moyen-Orient mooy xeexam bii xam nga seen carte bi fan la yem Xaybar 2 kilomètres la ak Madinatul Munawwara ku wax loolu ñoom dañuy dellu maanaam ñoom kii sax doy maanaam sax Palestine xem nañ ko seen carte bi ñu rëdd ne dañuy rëddaat Moyen-Orient waaw 2 kilomètres ak Madinatul Munawwara day ne ba foofu Xaybar la leen yonent bi génne woon di Xaybar man doon bëgg delluwaat dañ bëgg a delluwaat mooy seen politique bii ok yow mi ne ci sunna nga nekk uyu ma di contre Iran bu Israël réussir Arabie Saoudite dootu fa nekk pour ma wax la boo amul xam-xam ma wax la leer ñoom pareeguñu kon su ko defee yëf yi du sunna ak chia affaire yu jullit la ak yahud wala tajidanna ashadda nas adawatan lillazina amanu al yahuda wallazina ashraku dem leen ngeen jàngi alquran moo tax dañuy gis ay booy nekk uyu ma démb benn soxna daf ma woo da doon jooy sax imam ngir ñooñu mu dégg ñooy attaqué Iran ma ne ko ñooñu amuñ xam-xam et puis ay booy lañ xamuñu dara barki démb lañ juddu fekkee wuñ yu bari très bien benn ñaari waxee kaay yomb na muy TikTok ku xam li xew di nga toog di dal ci kaw Iran contre Israël ku xam li xew très bien kon yooyu defe naa dafa suufe lool mais nag yàlla daan naa wax it ne Palestine di yàlla dina leen dimbali voilà nañu profondeur imam yàgg naa koy wax Palestine c'est vrai que imam yow tu es toujours cohérent oui xam nga ma yenn saa sax ndeysaan ma découragé waaw ne imam affaire bi nga daal ma yàlla dina leen dimbali waaw merci beaucoup day mel ne moo tax bi ma gisee Iran ndeysaan imam waaw xam nga yow yaa ngi wax dem nga Iran waaw man dem naa fa dem naa fa 2015 oui xam lan ma wax oui waa jëfa ne ma de l'aiguille à l'avion tout a été créé par un Iranien oui mun na fi loo fi gis puso ba avion iranien moo ko defar dem naa ci benn entreprise iranien xam lan ma wax da ngay toog ñu defaral la oto nga dawal ko mais loolu am ma toog imam xoola 90 minutes assemblage oto ba mais loolu am oto bi tàkk ma taal ko mais loolu am loolu dund naa ak Iran loolu am imam dama daan gis ay photo ay nit man laajte ñii ñaan la ñu ne ma ñii ñëpp humu shuhada oui mun ma ñii ay ingénieur nanu Gaza nañu deewee dañuy topp si ak saa rek xam génn seen bureau nga Hassan Nasrallah mi ñu rey barki dem missile yi ñu envoyé ñu ngi ci def photo allahu akbar envoyé na ko Israël oui te sànq ci suba dama yor fii man benn vidéo ma toogee benn xale bu jigéen di ko wan ba mu yàgg mën na ko ñees dama war dem takk ci ñetteel ngay tooñ après mu jóg ne ma xaaral ma jóg sax dem ndeysaan ndax lan xale yu jigéen yu ndaw ñooy manipuler missile yi benn cabinet lañ toog comme nii te ay tablette ak seen muuraay yu jekk yaa imam waaw c'est vrai que Iran ñooy dóor Israël ay maanaam c'est électronique la électronique la et puis léegi guerre technologique seen centre bi nekk Be'eru Sabaa tey nga xam ne seen électronique bu Israël bi yépp arme bi moom la ñuy utiliser pour dóor Iran moom la ñu créé tey te avant caméra surveillée yi war a jàpp li nga xam ne mooy missile yi capteur u Amérique yi lay wax waxuma Israël de Amérique Israël nee nañ seen missile défense yi efficace tul Amérique moo leen jox Amérique yam leen jox tey moom la Iran grillé missile bi dal parce que système informatique bi la merci beaucoup parce que boo xoolee maanaam xam-xam rek moo wóor parce que imam xam nga boo xoolee ñu nekk ci wàllu informatique waaw am na loo xamante ni xam nga boo xoolee américains yi ñoom dañu yàgg jàppale Israël parce que boo xoolee surtout lobby bi nga xamante mooy juif bi nekk ci àdduna bi rawatina ak États-Unis ñoom la di ñoom ñooy teg pression même état américain bi mais boo xoolee iranien li ñu réussi instant bi mooy li nga wax mooy côté technologie xam-xam parce que boo xoolee depuis 2011 xam nga iranien wàcce woon benn drone américain oui wàccee ko ba ci suuf même F-35 bi wàccee nañ ci am na bu ñu ci jàpp ba capturer seen te boo xoolee F-35 bokk na ci technologie gën a mujj Furtis la n'est-ce pas ba pare multicanal la ba pare boo xoolee F-35 yi mooy seul avion yoo xamante ne américain yi balaa ñu la koy jaay dafa signé ay contrat ak ñoom drone yi ñu ko wàccee Iran ñoo ko defar maanaam Iran daf di grande puissance boo xam ne adduna bi ñu bëri xamuñu ko dama lay wax lu leer c'est des savants boo gis Israël ne bëre rek di rey ay savants xam ne lay xew te savants yooyu duñ jeex mais ay junney savants la parce que école yi lañ yor ndigam ay xale yu jigéen yu ndaw ñooy manipuler missile yi ci seen i tablette bu fekkoon ne caméraman bu ma jógoon léegi ma wan la ko bien sûr merci beaucoup xale yu jigéen yu ndaw te imaam li gën a garaaw xoolal boo xoolee xam nga système informatique bi nekk Israël ñoom par exemple dôme de faible da nga ko connecté ak par exemple bu amee alerte automatiquement ñoom dañu jot notification seen téléphone loolu mooy tax ñoom ñuy daw
waaw léegi iranien dana accès ci base donnée bi. oui daal di perturber système bi. merci beaucoup. ñoom tout le temps dañuy jot information moom laa la wax. nga xam ne day mel ne yaa ñoom maanaam dana am problème. et puis léegi dañoo jël carte Israël xam point yi ñu war a dóor yëpp xarasu sawri bi wax nañ ko nee nañ Israël bu ngeen demoo noppalu fi mu ne seen jaww ji yëpp ñu ngi jàkkaarloo ak yéen ci lépp fu ñu war a dóor rek dañ koy dóor fu ñu war a dóor dañ koy dóor loolu nag ñu bari ci àdduna bi yëpp xamuñ woon ne Iran yor na loolu. démb missile bi mu fa envoyé mooy Sijil benn missile lay doon mais bu demee ba war a dal. day toj nekk 30 missiles yu ndaw. léegi nag yooyu seen gratte-ciel yi nekk Israël yëpp wàcc na oui. maanaam ni Gaza meloon daal ji nga ni ko Israël rasé ba nekk Grava ak Ferraille Tel Aviv léegi nekk na Grava ak Ferraille. te li gën a garaaw ñoom dañu joxe ndigalu bu kenn filmé parce que image boobu ñu mu génn. non démb dañ ne ku seetaan Jazeera ñu jàpp la. waaw loolu la wax te ñoom ñoo doon orienté Al Jazeera pour mu génn Al Ghazali. déedéet nee nañ ku seetaan Jazeera ñu jàpp la. amatul jàpp xam nga li tax maanaam gis nga Jazeera. oui missile bu départ Iran. bay dal ya ngay jàkkaarloo moom ci Jazeera. si. te am na benn missile bu ñu envoyé ñu koy tuddee Fatah. al Fatah ba moo gën a imam. nekk Fars Saoud. ya nga boobu diggante Iran ak Israël ñaati kilomètres la. 2000 presque 2000. bu ñu ko lancé 7 minutes lay def. tiim territoire Israël. bien sûr 7 minutes. te boo xoolee imam missile bërki démb yi. oui da doon def 12 minutes. waaw mooy Sijil. mais Fatah moom day def Fatah 7 minutes lay def. waaw 7 minutes maanaam balistique ñoo doon def 12 minutes. xam nga Israël mais Fatah 7 lay def bu missile yi ñëw seen radar yi dañ koy gis. oui su ko defee sirène yi yóoxu. oui Fatah bi muy ñëw maa ngi jàkkaarloo ak moom. sirène yi dafa yóoxu. journaliste yi Israël yi taxaw on yu Jazeera yi taxaw ne sirène baa ngi daw. oui mais 7 minutes lañ ci teg Fatah bi dal. maa la ko wax. 2000 kilomètres. oui. te loolu kan moo ko defar iranien yi ñoo ko defar. maa la ko wax. américains yi defuñu ko. français yi defaruñu ko. allemand yi defaruñu ko mais ñoo ko defaral seen bopp. imam xam-xam moo wóor. jullit ñëpp dañoo war a ñaanal Iran. ndeysaan. tous les musulmans ci àdduna bi. ndax projet Israël bi bu réussir ñun dootuñu aji Makka. maa la ko wax. xaw ma nag yëg ngeen ko xaw ma yëgu leen ko damay joxe information. man de am na information bu yàgg. projet Israël bii Netanyahu carte bi mu bëgg a rëddaat carte Moyen-Orient. oui te bu ngeen koy déglu da ngeen dégg mu koy wax. damay rëddaat carte. oui Moyen-Orient. moom lay wax mooy projet bi. moo tax bi Trump di raakaayu naan dafa bëgg a jël Gaza def ko affaire de kii. et puis Trump kooku moom bu fekkoon dafa ñëwoon Sénégal. dama koy def léebu Sénégal. oui mooy matt gi des naa la. danaa ko ne sa matt gi dafa des àll. te nag attention Amérique bu duggee ci guerre bi dina métti de. mais Amérique de bu duggee ci guerre bi duyu ma danañ génn zone boobu. te maa la ko wax fii. te ñoom zone boobu instant bi la fa nekk ci américain maanaam seen base yi. xam nga lu leen Iran wax. oui su ngeen duggee Amérique moom a gën a jege Israël. Israël ak Iran 2000 kilomètres la. oui Émirats arabes unis. oui ak Iran. même koñ la. mais benn koñ la. maa la ko wax. te ñoo fa ne. ñoo fa nekk ñoo koy gérer. boo demee Kiis. golfe yëpp ñoo koy gérer. yëpp ñoo koy gérer. Oman. oui Bahreïn. Koweït. Qatar. oui seen base su Udayda boobu. mais foofu soriwul Iran. benn Iran envoyé na ñëpp lettre yónnee na Émirats arabes unis lettre seen amir bi. oui ne leen buñ dalee ci sama kaw ma ñëw fayu ndax fii laa leen mën a fayoo. Qatar. Iran wax na ak ñoom buñ ma laalee fii laa mën a fayoo ko te loolu yoon. maa la ko wax. moo tax gis nga fi mu nii Trump ñu ko wër nag ñu ko wër xam nañ. démb dafa tëju. xam nga man damay seetaan waj di wax fii ki may jox information Maison Blanche la nekk. dëgg la Maison Blanche. oui fa la nekk di. moo tax à chaud nga xam. waaw dama koy en chaud. oui maanaam bu Trump tëjoo. ak gaayam yooyu ak généraux yi suñ génnee. lañ tënk moom la ma ndaw si wax. xam nga lan lañ njëkk a jàngat. bombe bi. est-ce que mën nay dóor nawa yuy Ford bi nekk Ford. oui est-ce que mën na ko dóor benn yoon mu toj. loolu lañ njëkk a jàngat. ndax mën na écraser. mën na ko écraser benn yoon. oui biñ jàngatee dañ ne déet bu ko doon dóor it du doon benn yoon. ay yoon lay doon. bon léegi loolu ñu tënku ko ñu ne gannaaw bu Amérique duggee ba pare. après ñun américains yi lan moo ci suñu wàll. les conséquences. maa la ko wax. loolu it ñu jàng ko ba pare. oui ne ko conséquences yi du baax ci ñun. ñëpp wax nañu ak Trump. soo gisee fi mu ne mu naan jox naa leen 2 semaines pour négociation mais Iran nee na leen du ma négocier
ci biir attaque Israël yi. loolu la ñu wax de. te looluy dëgg. nee na guerre bi ngeen tàmbali. tàmbali ngeen ko mais yéen a ko tàmbalee mais maa koy arrêté. waaw arrêté moom du dépendre si yéen. merci beaucoup jënga nag 2 semaines yi mu jox Iran. 2 semaines yooyu arrangé wul Israël. oui 2 semaines ci kanam Israël. day jeex Israël dañuy génn dem seen yoon. oui parce que instant bii ay nit mënatul génn Israël ci avion ñu ngi jaar Chypre. Amérique mu ngi génne américain yi. oui waaw ku ne sa xel nga lijjanti. mu ngi leen di génne ñoom ñëpp te kenn mënut a jaar ci jaww ji. waaw bato ñu jël ñi am na Israël ñu dem Jordan yi dem fële en tout cas daal imam. yëf yi daal foofu la toll léegi nag. oui li ci kanam rawuli bët. fal nu taabia. li ñuy wax fal nu taabia. oui nañu suivre. voilà mais yëf yi daal foofu la toll. lañ foogoon daal amul. defoon nañ ne Iran. benn waay la rek benn waay la rek boo xam ne day tëb dóor ko rek toj affaire bi ñëwaat toog mais yëf yi fi mu nekk nii imam Israël amatul de et puis Haïfa xam nga Haïfa. Haïfa pétrole Israël bi doon ravitaillé Europe. oui Haïfa la nekk. man ngaa wàcce. léegi xaraja anil xitma. daanaka wax boobu moom marchetul. maanaam wàcc na hors service. hors service. hors service. parce que gars yi ñoom dañoo focusoon ci. non hors service. dañoo focusoon ci Tel Aviv. waaw ak Jérusalem hors service. bàyyi Haïfa. oui ñoom Haïfa nañu. waaw Haïfa nag fa lañ làq seen lépp. xam nga fan moo ci des. oui Jérusalem. Daymona foofu la centre nucléaire bu Israël bi nekk. oui. xam nga centre nucléaire moom doo ko gaaw a dóor. oui déedéet day jeexal guerre. te Iran ñu nite ñu maanaam Iran ñu nite lañu. ñu xam diplomate la xam nga li ko def. oui. Israël bi mu dalee seen centre boobu Arak. oui. dañoo bind majalisul amni. conseil de sécurité. oui. bind wakala bi mooy agence bi yore affaire nucléaire. oui. et puis ñoo ñëpp pro Israël lañ. oui. agence bi. oui. agence bi mais ñoo fenal am Israël. ne ko mais waa ji maanaam 2 semaines mu am bombe nucléaire. oui kon ñooñu ñëpp ay noonu Iran lañ. Iran ñoom ànd ci bi. ay noonu Iran lañ. c'est ça. ñëpp ay noonu Iran lañ. léegi nag moom li tax ma ne la dafa xam diplomatie. daf leen di bind lettre. oui. ne leen lii def nañ dafay respecté maanaam loi internationaux yi daf koy respecté. oui. mais xam na ne ñooñu respecté wuñ ko ñoom. oui. moo tax ci wàllu diplomatie. Iran il est fort. macha allah. ci wàllu militaire. Iran il est fort moo nekk devant. ak stratégie. ak stratégie encore. imaam mu ngi en même temps. bisimilah imaam yaram bi tàng na. oui sama yaram tàng na.